alhamdulillahi allazi yujazi ala sunul khayri wal mafaz alhamdulillahi allazi yujazi ala sunul khayri wal mafaz alhamdulillahi allazi yujazi ala sunul khayri wal asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki taalibe yi fi teew yëpp ak ñi nga xam ne seen xel ak seen xol ak seen roo mi ngi fi, waaye nag ñun ñi fi nekk ñoo leen teewaaleel ci jëmm di leen jottali ndigal loo xam ne mi ngi bàyyikoo ci sëriñ bi jëm ci nun mbokki taalibe yépp, di ndigal loo xam ne dafa jëm ci soññee ak fàttali liggéey bi nga xam ne moom la sëriñ Tuuba dénkaani woon ginnaawam te mooy jumaay Tuuba, te muy lu ko ñoroon lool, mu digge ci itam xéewal yu màgg ak daraja yu kawe ak ngërëm lu mat àddina ak àllaaxira ci képp koo xam ne feeñ nga ci. ba yàgg nañu dégg ci sunuy kilifa yàgg wax ne ku ci feeñ ba faaw, ku ci nëbbit nëbb ba faaw. te jamono yi ñu toll nag Cheikh Mamadou Muntaxa yàlla na ko suñ boom gën a yàggal te dolli ko ak wér, amaat ci ay taxawaay yu màgg na ko ci way juróom ya jiitu amee woon ak magam ya, ngir yeesalaat ko, toppatoowaat ko ba mu gën a méngoog jamono te lépp dëppoog ni ko sëriñ bi bëgge. sëriñ bi nag di ñu ci sonn ñun mbokki taalibe bi yépp ñu taxaw ci, kenn ku ne rek loo man rek nga def ko ci, te xam ne liggéeyal Sëriñ Tuubaa moom ku koy def defaloo kenn sabab nga ko def, ndax Sëriñ Tuubaa moo waxoon suñ borom ne ko waqdil hawaa'ij allazina daamu fi xidmati wahab lahum maaraamu. yow suñ borom na nga faj aajo ñi sax ci di ma liggéeyal. kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa amul wàcc, te itam nga may leen lépp lu ñu bëgg. kon nag ndigal lool sëñ bi di feetliwaat ci nun, kon ñëpp ñu maase bàyyi ko xel, waajal ko fii ak asoora insha allahu taala. lu ci waay di barkeeloo nga barkeeloo ko ngir ñu mën koo jébal ak Seex Mamadou Muntaxa, waajale ko ubbiteg cantu gu màgg gi nga xam ne moo ne ci suñ kanam di màggal Tuuba. bu ñu defee xéewal gii jëma ko ci mooy ubbit xéewal googu di ñëw, préféré bunt yëpp daal di gën a ubbeeku rek, tawfeex yi gën a yokk gën a yaatu, barke yeeg léeg-léeg nga dem di wàcc rek. kon nag ndigal laa ngi noonu na ko ñëpp bàyyi xel. ñu ñaan sëñ bi suñ boom gën ko fee yàggal te yokk ak wér. liggéey bi muy liggéey Seexul Xaddim di liggéey bu màgg bu sell, ñu ngi koy ñaanal suñ boom gën ko cee jàppale, yokk ci ay ndaw barke ngërëm te lépp ñu àndoo ko moom ci barkeb Seexul Xaddim. ba tey ci ndigal lu sëriñ bi mu ne loolu nga xam ne moo jëm ci liggéey bi mu woote te Seex Mamadou Muntaxa woote ko mu ciy soññ, lépp lu ci waaye di joxe mën naa jaar ci jawriñ ji ko sëñ booleel. kenn ku ne jawriñ ji ko sëñ booleel lu muy joxe na ko jaarale ci jawriñ joojee. waaw suñ noppee nag lépp ñu dajalewaat ko ci sëñ làmp insha allahu taala. kum neexit ba tey mën ngaa jox sëñ làmp direct noonu rek mën nga ba tey mën koo jox li ngay joxe ba tey, ñaar yëpp mën naa nekk. waaw kum neex nga jaare ko si jawriñ moom lépp dajee moom mi ngi koy dajalewaat ci moom. kum neexit ba tey mën na koo jox li nga koy jox. waaw mu baasaratan rek insha allah. waaw sëñ làmp waaw kon li ñuy dajale foofu lay daje si insha allahu taala. waaw kay jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum taala wa barakaatu.